lii ñu organiser ak ni ñu bëggee mu dal ak ni ñu waxee ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou safoo gi mu safoo jotaay bi ak ni mu ko bëggee da koy seetaan en direct comme nii ñu koy filmer di ko jàllale ci site kër gi yëpp site kër gi yëpp ñu ngi koy jàllale en direct ci internet yi kon ñu xamee ko noonu tey ñi nga xam ne ñëwul ñëpp ñu ngi koy teewlu kon nag loolu lañ leen indil tey ci ñeenteelu ajjuma ci jotaay Alfayda daati war a bayaniya su ko defee incha allah bu ñu kuréel bi jeexalee jëwriñ di ñëw tëj indil leen li nga xam ne mooy kuréel bi ci war a toppaat wala ajjuma ci si war a toppaat incha allah kon bu ko defee kuréel bi nga xam ne ñooy jàng Mawaahibu mën nañoo daaj ndax day mel ne sëlmal nañ wasalaamualeykum wa rahmatullah. xarit bismillah bismillahi al-mulhayi bil amanayi wal intihai bismillahi al-mulhayi bil amanayi wal intihai Amen.
كل
Ela
Lay
la
ma
بدر جلال
Amen.
على سيدنا محمد وسلم وعليه وصحبه وزد نخل به من أولياء ملتنا خراب الخلم ورداني سب الكرام ردا يقود للمرام وليكن يا سلانا بالله تعالى أولا واذكر صلاتي على سيدنا بلغ الهدى والغازي تتبلغ لوجهك المكرم يا ربنا صل على خير نبي
بسارتي وسلمي يا ربنا صل على من سبق خلق إلى محمد من أجل خالياني وسلمي يا ربنا صل على من كسل خرز على محمد من مجال خسائدي وسلمي يا ربنا صل على أحمد كل الخلق محمد من قال مبارزي وسلمي صل على زار السماء فوق البراق السماء محمد وكريم به وسلمي بالفضل والتقدم وابتدى بالمرد وزل والتدبير والبسر والتقرب لربه المقدم والكل منهم سرى في محمد السميع ذكرا سبيلا سبحان من الأقدام والكل منهم مداها من بعد ما قد فريها ببعثه وانصرها صدرا لزولا بالنحام فغابها هم وارتقى فوق البراق لريحا حبيبه واخترق كتب الإله
النبي والرسول نعم الذي جاد بزول لنا برب جميع من ذكره ونغم آياتنا أمدا لدتنا سرمدا ونقوى سولغنا الغديها بالغلام أرسله لوليلا كل ورى مراتلا ذكرنا ليه أرسلا هدى لذي تعلمي
Nase
الله وهو كليتي وقد كنت سانهي
alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki donga tërbiye yi, di jaajëfal ñëpp, di nuyu mbokki Majmahun Nurayni yëpp ci turu Serigne Abdou Ndiaye. xam ngeen ni ñu ko baaxoo defee tey jii ñi ngi ci ñeenteelu ajjuma ci weeru koor wi, ñu ciy sant yàlla bu baax, di ci sant Serigne Saliou, di ko ci ñaanal bu baax a baax. xam naa bala ñu tàmbali rek ñu jàllale fi xibaar boo xam ne mel na sax yaatu na, muy wàcc liggéeyug Serigne Moustapha Xasaayit moom Serigne Abdoulahi borom dër bi. ñi ngi sàkku fu waaye toll rek mu defal ko ay ñaan, ginnaaw naafila gi lañ koy denc fii ci barabu Serigne Abdoulahi borom dër bi. yàlla na ko Serigne Touba teeroo. xam ngeen ne ajjuma ji niñ ko baaxoo doxale waa Touba Xelkom Nooru Daarayni ci njiitul Serigne Xaadim Seck ñoo ko aaye woon. ñu ngi leen di sant bu baax, ginnaaw bu ñu santee ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo doon jàng tey jii, muy kuréelu Touba Xelkom ak kuréelu waa kër Serigne Saliou. njàng mi aw na yoon lool, sant nañ ci bu baax, ndax jëmmi njàng mi moom moo ñu fa dajale. li ci des lépp da ko fay fekk rek di ko gunge, waaye njàng mi moom la sëriñ bi santaane ngir ñu dundale ko jataay bi. di sant nag bu baax waa Touba Xelkom. dinañ tudd kilifa yi nga xam ne teew na fi. buñ tuddee Baye Saliou Saw mel na ne dong yépp teew nañ fi. sëriñ Mor Cissé, sëriñ Cheikh Mbacke Naas, sëriñ Sidina Diagne, sëriñ Pape Diop, sëriñ Ousmane Diouf, mbooleem dongo yi nga xam ne nekk nañ fi, sëriñ Mouhamadul Mamoun Boussa, sëriñ Cheikhouna Dieng, dongo yépp ñu ngi leen di sant ak gërëm. kàddu yi ñuy jël nag bala ñoo dog niñ ko baaxoo defee rek la. xibaar bi ñuy jàllalee mooy ñu xam ne li des ci koor gi bis bi ci desaat mooy altine bii nekk ci sunu kanam, ndax ajjuma ji di ñëw mën naa am mu nekk bisub korite, mën naa am. wóoradi googu nag moo tax ñu ne bisub tëjte bi nañ ko def altine ji di ñëw. altine jooju nag waa Touba Daaru Salaam di dongay tërbiye Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ci njiitul Serigne Modou Diop ñoo ko aaye. kon fu waay jëm rek mu yaatal xibaar boobu, ñu xam ne du ajjuma waaye altine ji di ñëw la ñuy dajalewaat fii ngir eggale liggéey bi. kon fu waay dem rek mu yaatal ko, altine ji di ñëw la 16 la ñuy dajawaat fii ngir tëj liggéeyub koor gi, waajaat ba déwén. Serigne Xaadim Seck ñu ngi lay sant bu baax ci turu donga yépp, waaye ci turu Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni. cant goo xam ne dañ koy jaare ci yow mu jaar ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk Touba Xelkom, te buñ ci tuddee sëñ Bassirou Mbacke Xelkom mel na ne yóbbaale na ñëpp, ak sëñ daara yi. jëwriñ yépp teew nañ fi, ñoom sëñ Sidina Diagne, sëñ Pape Diop, ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon jëwriñ yi foofu ñëpp teew nañ fi. liñ leen di sant it mooy bis bii ñu leen féetale woon da ngeen cee def li ngeen man ak lu ngeen mënut. ak Serigne Modou Dieng moom Serigne Naar Dieng moom itam mi ngi ci jotaay bi, ñi ngi koy nuyu di ko màggal bu baax. bis bi dañ doon wax rek bu egsee ku ko aaye da ngay joxe rek lu ñu mën a ndogoo, te loolu weesuwul café ak mburu ak la muy àndal. bii weesu waa Dakar def nañ ci njàmbaar gu rëy rëy. keroog bi may wax fii damaa wax ne yóbbu nañ liggéey bi foo xam ne dana jafe nit eggat fa liggéey bi, waaye maa ngi seede ci yàlla de waa Touba Xelkom ji tey jii liñ fi indi ci xéewal xajul ci kër gi, maanaam ëpp na liñ soxla woon. ndax dépense bi ñu war a joxe war koo jox ñu yor organisation bi dañ koo génne joxe ko ba noppi, berwaat def seen xéewali bopp yoo xam ne ëpp na ñetti yoon liñ fi joxe. loola fekk si waat ko mbooleem luñ daan def ci bis bii ñoom dañ koo laaj ñu wax leen ko, lu ci ne ñu def ko ñettam. ñoom sax bi ñuy def
ñoom ci seen bopp xam nañ ne li ñu def xajul ci liñ bëgg ëpp na ci dañ ko defee pëstéef ak bëgg ak liñ leen jox ñor leen lu ci ne rek ëpp na lu ci ne rek ëpp na dogooguñ waaye bëri na ñu fi ñëwoon di ñaaj ndimbal ñoo xam ne mën naa ne duyal nañ leen bañ fees ñu dem te dogooguñ te li fi des dana ëpp liñ soxla loolu nag jëf ju rëy rëy la ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm luñ ne leen mburu juróom benn téeméeri mburu lañ daan soxla yokku nañ ci lu ñu toll café ñetti mbana lañ daan segg yokku nañ ci lu ñu toll ay jus juróom-ñeenti téeméeri biteel lañ ci daan def yokku nañ ci lu ci toll lu ci ne rek duubalte nañ ko te loolu ñu def lépp fekk nañu joxe lañ waroon a joxe ba noppi loolu kat jëf ju rëy rëy la joo xam ne rëy na ci kër gi yépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di nuyu nag ak di sant sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Saaliwu njurul mi ngi fiy toog ñëw na fi moom it indi fi àddiyee ju bare ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm niki noonu soxna Muslim Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbackeem sëriñ Saaliw nam ko tàmbali woon defee ci bis bu njëkk ba tey jii xéewalam yi mu fi daan indi ñëw na sëriñ Maamun Busa mii toog ni mu ko baaxoo defee bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi amul àjjuma jum jëllal indi na fi ay berndeem yu baree bari sëriñ maam Cheikh Ka nam ko baaxoo defee moom itam ba liggéey bi tàmbalee ba léegi foofu nit toog di ndekki di ndogu keeg yi ngay téye moom moo ko fi indi waaye nag lam fi daan indi kat muy 4 téeméeri keeg waa Touba Xelkom moom indi nañ fi juróomam tey jii doole ko ci leneen li ci des itam ku ñuy wax sëriñ Xaadim Diba moom itam indi na fi barkeeloom soxna sëriñ Jaafari Sëy di docteur indi na fi àddiyam waaye waa daayira Afrique du Sud Touba Afrique du Sud ci njiitul sëriñ Bàcc Mbay ak sëriñ Astala ñoom àjjuma ju njëkk ji dañoo indi téeméeri mburu daan ne dañoo xamut ni mbir mi demee moo tax ñu tàmbalee lii waaye nag ba àjjuma yi jeex bis bu set li fi war ci mburu ñoo koy joxe àjjuma ji jot dinañ fi joxe juróom benn téeméeri mburu loolu nag njàmbaar gu rëy la te noonu lañ ko fas yéenee defe ba mu egg kon fii la liggéey bi toll nii la liggéey bi demee ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne kon ñu bàyyi xel ne altine bii di ñëw mooy tëj tëli àjjuma ji ca topp du am ñu jàpp ko noonu bu ko defee nag ñëpp mën nañoo génn dem ci biir ci dalukaay yi incha allah yaakaar naa ne tey ndog yi moom du xat du jaxasoo jërëjëf Touba Xelkom li ma ci fàttee wax itam mooy sëñ Xaadim Seck mi ngi wax ne jëf jii ñu def ñoom fitna lañ ko defee fitna ak yéene waaye nee na lenn dong lañ ciy sàkku mooy yàlla jotale yool bi waaye dawli yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dongay te jiitu ji yàlla suñu borom jotali leen ci jërë ngeen